asalaamaaleykum mbokki jullit yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziyaara leen te di jéggalu gëj a génn gi ci li xew ci réew mi waaye Sénégal moom fii mu toll moom ku yitee askan wi ñor dëgg nga bëgg li ci xew lépp nga génn ci wax ci sa yitte yi nga xam ne farata la danga ko bàyyi ndax léegi Sénégal xew-xew bés set xew-xew noonu lañ koy toppoo tey politiciens yi suba woykat yi ginnaaw suba caxaankat yi ba diina ji sax amul cër ci jëmmi réew mi ba tax ne diina ji sax wàccuwaayam soriwu fi ndax lii rek fi ne tey Macky Sall Ousmane Sonko ñu teg ko ci média yi ñu ci commentaire di ci wax suba Wally Seck ñu teg ko ci média yi ñu ciy wax di ci wax suba waat ñu demaat ci wàllu élection Macky Sall Ousmane Sonko ba tax na nit ki li ko war ci dëgg-dëgg sax ci jaamu yàlla bu ko toppee loolu du mën a jaamu yàlla moo waral gëj a génn gi ndax boo génnee na nga leen yedde woon démb rek nga leen yeddewaat tey waaye ñoom duñu dégg duñu gis te bu leen réew mi ñaareel du loolu suñu génn tey bii nag dana wuuteeg suñu yeneen génn yi tey dañuy génn ngir ñetti mbir waaye day jëm ci benn mbir rek muy Wally Seck wala ñu ne Ibrahima Seck ndax turam dëgg loolu la yàgg na noo xam ne nag Ibrahima la tudd waaye ñu ci bëri tey lañ ko xam bi mu porte plainte Mame Matar bi mu porte plainte Serigne Daara boobu moo tax nag ñuy leeral loolu bi ci jiitu Oustaz Matar Sall mi mu plainte nga xam ne suñu mbokkum Serigne Daara la di ko xamaale ñu bëri ne suñu yitteem ñun mooy jàng ak jàngale mooy suñu yëngatu mooy suñu liggéey mooy suñu liggéey bu ñu gisee ku ci bokk ñu yónnee ko plainte day mel ne ñun ñëpp lañ ko yónnee muy wax ju njëkk ji ñaaral wax ji mooy tuuma ji nga xam ne ci leen teg ci deru Wally Seck wala li nga xam ne moo lañ ko wax mu koy weddi ñu tàmbalee ko fi mu tàmbalee ba fi tuuma ji egsi tey ngir mu doon loo xam ne lu naqaree mim lay doon ñetteel ba nag mooy fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamuun ñu labiré ko bi ci jiitu mooy ñu wax Wally ne ko ki mu plainte ab sëriñu daara la nitu alquran la yitteem jëpp mooy ci lii mu ne mooy yitteem mooy bu gisee loo xam ne gënut ci penc mi li ko war mooy mu génn wax ci te njëkkiwu ko ci moom te du ko mujjee ci moom incha allah xool leen donga daara bi fi doon rabloo Mame Matar Sall Oustaz Matar Sall génnoon na wax ci ba yóbbu ko ci daara ji muy àggalee am njàngam nervi Macky Sall yii Oustaz Matar Sall génn na wax ci xalaatam ànd sàmm jikko yi bokk na ci ñi nga xam ne xeex bi ñi mu gën a yitteel lan te li ñu gën a neex ci jëfam mooy ragalut xofut dafa gëm ne diine lay xeexal te fii adduna toll kuy xeexal diine doo ragal ndax boo ragal da nga dellu ginnaaw ndax tëkk yi dana bëri menaces yi dana bëri waaye gisul loolu dafa gis ne yàlla lay xeexal ci kaw suuf dafa gis ne róoram mooy ci lii mu ne moo tax tiitut xefut ndax bi mu jotee plainte Wally bi li mu njëkk wax mooy Wally dafa wax ne lii mu waaj a def boo ci kenn ñaan njëkk moom nag mu ne nag njëkk loolu mooy bañ ko ñaanal kooku moo ne ci dëgg kooku mooy ki ñeme ki te nag njëkk muy génn gisuñ benn nitu diina ku génn kaas bi mu génnee daal ci lañ gis ay benn yi nga xam ne moom al imaalan génn naan dañ koy kaasle ñu wax leen ne leen seen kaas loolu amul solo amul njariñ kaas fi ñu ko soxlaa wax fi ñu ko bëggee kon loolu mooy li ñuy cas laay wax li ginnaaw loolu moom Wally dafa génn def sorte ne leen koy giiñ du moom waxaat ne du ci jaar ndax du leen defal promotion waaye dañ koy laaj dong ay laaj bi ci jiitu mooy 2015 dafa yor benn sac boo xam ne ñi ñu baaxoo gis ñu ko yor mooy jigéen ñi ñëpp xam ne lii saagu jigéen la mu génn wax ne ngir jëmmi nangam xotti naa saag bi
loolu bu nekkee njumte la jéggal nañ ko kon benn yoon la ndax nit ki ni ko nit ñi waxee nit du fat ndab fotati ji ñu wax mu ne kon dafa juum ñu nañ ko maasee jéggal ndax nit la doomu aadama la day juum ginnaaw bi ñu ko jéggalee ñu teg ay at 2016 2017 2018 ba 2019 kon fàtte nañ saag bi ndax Sénégal moom dañuy nekk ci mbir di ci ngaaw te nga bis ñu fàtte ko waaye fàtte nañ ko ci suñu kàddu yaay fàtte wuñ ko suñu xel yi Sénégal football gagné muy tëggal waa RTS wala waa ministre bi wala sport ab conseil dañ koy laajaat dong ana lan la waroon a def yaakaar nañ ne de doomi réew mi bu gagné ñiy feet waa réew mi ñëpp mandargay réew mi war a sol waxam vert jaune rouge wala moyen Sénégal wala yëre bu weex ngir di wane ne Sénégal am ndam waaye defu ko dafa sol benn tiset boo xam ne arc-en-ciel moo ci ne bu ñu waxee arc-en-ciel mooy tiset boo xam ne ay couleur yu bëree ci ne ñu gis ne bu ne arc-en-ciel luñ ci jublu mooy asamaan si xam ngeen ne yi saa bu taw da nga gis benn couleur arc-en-ciel génn waaye borom ñaari tur yi nga xam ne ñoo yës ci àdduna jël ko def ko seen yëfi bopp mu sol tiset bi ñu xëy ñoom ñuy bàkku ci réew mi di ndamu ci réew mi ñi ci Sénégal ak ñi ci bitim réew ñëpp di ko ndokkeel ci jëf ji mu jëf te moom waxoon na nag ci France 24 ne xamul leen liggéeyu te ñoom te lépp mooy Sénégal dañ ko fi tere c'est interdit ndax dégg nga ni wax xamul leen liggéeyu te ñoom ndax Sénégal dañ fay interdit xeet yooyu ndax diine lislaam fi dox kon xamee na ko noonu tax liggéeyu te ñoom mu sol seenu tiset te loolu ñoom jël nañ ko ne seen moomeelu bopp la muy seen drapeau mu sol yére bi liy njëkk di ñàkk a jub gi mooy ndax war naa sol yére bi moom Wally ndax Wally war naa mën a bàyyi bis boo xam ne feetu Sénégal mu sol ci yére boobu kon moom bu nee liñ koy giñ du moom rek ku ñeme dëgg da nga wax ne loolu du wérut mooy ne moom bu nee liggéey ak ñoom kat kuy doomu aadama yorum xel ndax sa xel dana nangu lool ma ne déedéet sa xel du na maa nangu lool nit ki nga amul contrat mi ngi mel ne mbër mi bëre saa bu signé ku mel ne diwlin Zador contrat bu signé contrat moom buy jàkkaarloo face à face moom lay sol buy bëri si moom lay sol ñi muy àndal moom lañ sol jubluwaay bi mooy ñëpp ku gisee di couleur bii xam ne lii couleuru diwlin Zador la kon loolu mooy contrat boo signé ak nit waaye bu contrat ba jeexee da nga simmi yére ba teg ko nële boo signéwatee contrat lu mel ne Touba ca kanam foo jëmati yére bi ngay sol dañ ciy bind mandargay Touba ci kanam ba koo gisati gis ñu bind ci Touba ci kanam nga xam ne lii mandargay Touba ci kanam la ba contrat ba di jeex loolu mooy ab liggéey mu solaat yére bi ñu waxaat ko mu génnu sax waajur mu góor ñu ngi koy ñaanal fi mu tëdd suñu borom xaare ko àjjana ndax kat ci métier mi mu ne woon njàmbaar la ci woon te lii ñu tudd doomam kat mosuñu ko ci tudd moom baayam waajur mu góor génn wax ma Matar Gueye mii bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoo ko doon weddle waaye ba tey ñun nanguwul li muy wax ñu tegaat ci ay weer mu sorati benn yére boo xam ne jàpp nañ ne góor dëgg gentleman dëgg du ko sol jumba xam di feeñ dënnam di feeñ ñu xam ne yére bi moom du màndargee góor waaye mu génnati wax tu weddati ñu ne déedewaay ñu mu bokkal fi muy liggéeyee société bi muy liggéeyee entreprise bi muy liggéeyee ñaar ñi nga xam ne boo doon tudd njiit yi doo leen jéggi mukk taxaw ay doomi réew mi di leen seetaan ñu fóonante ñu ngi jéggal ci baat bi ba tey mu dëkk ci wax ci ñu nopp nañu du ci dara yooyu moom leer na nu nañ bi mujj bii nag moom yi tax duñ ko ci boole mooy kenn koo xam ne yàgg nañ koo xam yàgg koo siifur muy Moustapha Diop 32/7 dafa génn wax joo xam ne moo tax duñ ci mën a sori waaye yii moom yu leer nañ ñi la yoo xam ne benn bu ne dafa am mandarga may laaj ñi nga xam ne bu mujj bi mu amee ñoo génn di ko weddil lan moo tax yu njëkk yi mu amee génnuñ tuumalal weddil ko
damay laaj dong nag yëpp ay questions yu may laaj mooy bu mujj bi ñëpp génn ne waaw bu njëkk RTS bu guddi masaana jot ba minuit jot dañuy mës a génn signal bii ñu nangul leen ko waaye lan moo tax yu njëkk yi génn weddile ko gis nañ ñi ko noonu bu njëkk ak duñ tudd tur kenn ñi ko dàqoon a sànni xeer génn di wax ana lan moo waral lii kon tey kon ñoom dañuy jaaxle buñ defee nii bi ci des dañ koy laabire di ko wax ne ko bu nekkee succès la bëgg wala di xew ba ilaa yawmi diini Michael Jackson ko gënoon a xew fuuf ana mu tay deewut Wally bu nekkee ne dafa bëgg xew rek di xewi baayam dee ko dàqoon a way ëppoon ko bës ñi bëggoon baayam ca jamono moom koy mën ñoo ëppoon fuuf ñu koy bëggee baayam amoon na ñoo xam ne ay nitu ñu sori ci ay at lan daanoon ko bëggee te ñooñ ñu mag lañu woon ndax dañ daa wax naan baayam li mu woy day mel ne rek ab téere ngay ibbi di ko jàngale moom nag li muy woy gëjëng rek nga ci dégg te tey anamu nekku ci biir suuf ñu koy lawir mu bàyyi xel lool bu baax lii mu nekk bu nekkee ne ay intérêt ko ci dugal na ci génn xam ne du dem da koy jurale noonu képp ci àdduna nit ki lépp lu muy def na ci jiital gëm boppam waaye sóor ci ëllëgëm sóor ci ñi mu bokkal bu dara sax mu sóor ci ñi ko xam ne ñoo ko bëgg te yàlla rek tax dafa amoon Musaylamatul Kazzab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dax naan mooy dof bi ñu topp bu jugee junni nit jug te duñ xam li ko tax a jug waaye di ko wax ne métier mi mu ne ñi ci ne ëpp na ñett téeméeri personne saa set bu lu mel ni jugee rek mel na moom rek lañ ciy dégg kon nag xoolaat boppam bu baax te xam ne ku naqaree miimal la te ku di as gor mënu koo miimal ndax boo ko miimalee bii doo ko mën a miimal bee doo ko mën a miimal bee kon loolu mën na segg bax mat naa xoolaat bu baax kon nii mu naan néew ci ku di as gor mënu ko koo miimal waaye nitu dëgg doo ko mën a miimal ndax fee yii fi jaar a tax waaye lu tax bu nekkee adduna tax mu dugg ci na ci génnaat ba tey li tax mu naqaree miimal xam ngeen ne jamono fi mu toll ba ñuy wax woy ñi ci gën a ràññeeku mooy américain yi xam ngeen ne moom ak Chris Brown liggéey nañ ak beneen koo xam ne te Amérique la ne xarañ ci lool liggéey nañ waa Sénégal jotagut waaye liggéey nañ ba noppi te ñooñu noonu ñu naqaree setal lan ne ay borom ñaari tur lan waaye yàlla dañuy liggéey ak ñoom moom giñ ñu ko borom ñaari tur waaye dañ ne day liggéey ak ñoom ndax fee yi fi am a tax te bi fee yi amee ñoom dañoo génn di ko encouragé kon may na leen doole kon moom bu nee du leen tudd di leen wutal promotion kon na yëg ne promotion bi jàll na bu yàgg te yëgu ko ndax yàlla mooy kii dogal te dogal na ci réew mi ñu ne ay junni gone di ko bégee kon jàllal na ko te dafa war a xam ne nit ñi dañ ko roy ci waxinam ci jëfinam ci melokaanam xam ngeen ne tuba yi sew yi gone yi daan sol ñi ëpp ci gone ci woon nañ ko gisee woon di ko roy léegi tuba yu rëy yi gone yi sol tuba yoo xam ne daanaka ñaari tànk xaj nañ ci ñu ëpp ci gone ci woon nañ ko gisee te kon moom réew mee ko ñor te doomi diine la te nit ku baax lañ ko tuddee mooy Ibrahima Khalilullah bi nga xam ne moom lañu waaj a màggalal ab bisam di tabaski na jàpp ci xeex bii ñuy xeex moo xam bii waa ànd sàmm jukka yi di xeex moo xam xeex bi nga xam ne kuy nitu diine moom ngay xeex moo xam xeex bi nga xam ne kuy sëriñ daara moom ngay xeex na ci jàpp ni mu ciy jàppee nag nenn képp lay doon fexe ba moom ci boppam mu fexe woote mars boo xam ne dañ ci xeex borom ñaari tur yi moom moo koy woote moom invité ci sëriñ daara yi invité ci imaam yi invité ci ànd sàmm jukko yi mën naa sax maam Matar Sall mu yor wàllum kàddu gi ngir di jox kenn ku ne kàddu mu xalaatam bu ko defee dana seetal boppam wicc te yaakaar naa ne boobaa dana jug ci du defatin bépp njuumte buy nduróog loolu ndax oustaz Aliou Sall dégg nañ sorte bi mu ci def
di wax ne mi ngi koy ñaan mu jege ko ngir mu laybire ko waaye yaakaar naa bu wootee mars boobu dana gën a yomb ndax ñun ñëpp ni dal ci kawam ñun moom ñoruñu li muy liggéey ñoruñu diine islaam ñu ñor waaye sàmm suñuy doom moo ñu ñor kon doomi réew mi am na ñoo xam ne ñu koy béggee loolu la ñuy xeex waaye xeexuñu ci li muy liggéey ndax li muy liggéey bu ci amoon adduna la ci biiram teerluñ ci ko ñu jege boo ko ci yàlla xaañoon li mu am yéenewuñ ko waaye duñ ko yëg ci suñu liggéey kon li ñuy xeex lenn képp la mooy suñuy doomi réew la ñuy bañ ñu soppi ko ay jukko waaye suñuy doomi réew xam nañ ne gone yi moo xam ci diine wala ci adduna fonkutoon xam-xam nañ ko waroon fonkee xam ngeen ne yàggutoo ñaata étudiant lan raje ngir ay ñawte yu def ci bërëbu fi ñuy jàngee kon ndax xam-xam nan daan amee jëmm amati na ko jëmm gone yi léegi daanaka fonkutun am njàng te bëggunu ñàkk fonkum njàng moomu ginnaaw loolu ñu tekk nag di incarner loo xam ne société bi da koy bañ kon loolu ñu teel ci jëmmi xeex bi rek waaye na ci jàpp xeex ko dégg naa ustaas boobu ne ci Walfadjri mu koy ñaan di wax dafa bëgg mu bokk ci xeex bi waaye dañu bëgg kon moom nee na moom bokk ci te du ñëwatal promotion rek waay na woote jotaay boo xam ne da ciy xeex loolu ñun ñëpp danañ ko wuy si ak fu waay mën a ne danañ fexe ba ñëpp ñëw ci muy mars bu jàll boobaa ngir mu xamal doomi réew mi liñ bëgg a xam kon daal lañ koy xamal ne ko moom pelante yi bëri yi amul solo li am solo mooy asgor de su ko génn ak ndëmm fekk ko muy seeñoo yeelu liir waaye yaakaar na ne Wally Seck moom seeñoo wut ay yeelu liir yeelu màgget ak waxambaane lay seeñoo ndax yii fi jaar moom buru seeñu xamuñu luy seeñu di ñaan Mame Makhtar Gueye Mame Matar Sall di ko xamal ne ko du wet ci lii mukk ndax nun diine islaam ñu ñor ñun alxuraan ñu ñor te buru sax média bi muy liggéey ñun li ñuy gën a yitteel ci moom ab sëriñ daara la te nag sëriñ daara ay mokkam kon ci man donc ko laal ñu bu dee dëgg la nit ñëpp mankoo ñun noonu la ñu war mankoo kon nag ñu ngi ñaan suñu borom sàmm mbaax ci réew mi société bi di ñaan képp ku bëgg a am pexey sànq doomi réew mi yàlla na suñu borom nax saala say pexe jërë ngeen jëf ñaan suñu borom dégg ak topp. Aleykum salaam wa rahmatullah.